sëñ bi won leen ginnaaw ci sayir te jàlloog ñoom ci baatin te yoroon leen boppam ci baatin ak ci sayir daawul bëti ko jibliwaat sëñ Mourou Moussa ne ko loo bëgg ma def loo tere dooma ca séen loolu na la jaaxal baal ak man problème yoon jox sëñ Mourou Moussa biñ demee ba sëñ Mourou Moussa woo ko ni ko am na lu ma yëg ci saa yaram mu ne ko su fekkee dangaa nar a dem bàyyi ma fi baal ma dem bala fi ndax sa toogaay mopp saa njëriñ mopp njëriñ sama toogaay sëñ Mourou Moussa ni ko déedéet la fa jëlee Rasulullah ak saaba yaa ak yonante jëlee fi borom tubaab moo fi bàyyi waaye kenn ku woon ginnaaw ca ñooña ku bàyyi ku mel ni ki ma lay yow mi may baax amut ndax xam naa sémb bi ma sémb di ko yeggale fu góor yëgu waaw sëñ Mourou Moussa daal di sàkk ci mag ñi kenn ni ko kaay ma yónni la àllaaxira loolu nag neexutu dégg ci gaañi nit koo yónni Louga wala Pire mu ni indi paasu taxi mbaa ban oto laay dugg mbaa aal ma oto bokkut ak koo ne kaay ma yónni la àllaaxira mu ne daay xëy wala daay gont sëñ Mourou Sani ko gontal mu gontu asamaan set ca yoor yoor mu ñëw ni sëñ am sëtu ñëw naa sëñ am sëtu ni ko négal ma jàpp ba nopp ba sell nga door maa wax la nga bàyyi ko ca àjjana ndax loolu dis ko waxte àndoog njàpp ba mu jàppee ba tàllal baaram di wax baati seede yi sëñ Tuwaani jële ci kanam sëñ am sëtu mu sànne satala ga ci tóokër bi bu ngeen xamul tóokër mooy làkk ñu góor-góor lu mu far satala gi jàpp ko ba mu ànd ak sagoom ñu dem ci sëñ Mourou Moussa sëñ Mourou Moussa ne ko kañ nga ñëw mu ne ko bi ñuy salaatu laay wàcc nodd gu jëkk mu fekk ma romb Sidral Muntaha bi ma ñëwee ba Baytil Mahmour ci lañ julli suba mu ne ko loo indi mu ne ko bar sax képp ñu nga teew kenn yënguwut kenn rafut léegi leer yaag meew maag sàngara saak soow ma dara yënguwutul kenn tëpputul sa baaraam ñam yow rek la ñuy xaar mu ko kañ nga wax ne laay ñëw mu leen mu ne ko ñetti fani barax ci ne sëñ Mourou Moussa wàcce fekk Gaynde Fatma ne ne sëñ Moussa baal ma dem nga toog fi mu ne ko déedéet lii du ay guñi ay loo di ko aw ak kenn ku ko ay yaa koy defal sa bopp moo taxan sëñ Mourou Moussa ni sëñ Cheikh Mbacke mii ba amee fanweeri at ak ñett ku ko yónni da koo neex ku mu sukkal da koo neex àddina ak àllaaxira dina yemb ci loxoom loolu ñëpp teewe na ko waaye taalibe ga yar ba teggin ya murite ga daraja ya daa mu lépp mu boole ko du sukk diraam suñ Fallu wéyal loolu ba ne su ma noppee ci jumaa ji sol bu ba fii sës waaye kenn du xutti tegati di su ko ñambaas it ndax dee jot sëkk mbaa mu ëpp mbaa mu rémb lépp bi ñu gasee sooroor bi téeméeri mètre yu manqué benn mètre ci suuf ndox mi ball ni dex moo tax gaa ñi ma wax leen ni leen nab bi feeñ ci ginnaaw jumaa yi ci xabru yi ba wan na armeel yi
yàgg naa génn ma nga ci tegal loxo waaw ñu ñëw ni sëñ boo mat baraka sa kër maam gi sa jumaay maam gi dama cee bëgg a def ab soor ndox maa ngi koy bëgg a yàq waxal mooy nañ ma neexal ñu neexal ko mu tiim ko wëlbati ñibbiwaat ci gis gi ndox mi arrêté ñu fondation sooroor bi noppi ñu tudd ko Cheikh Rafal moo tax sëñ boo Madiana wax ni liirub sëñ Touba liir bi buñ ko dee tudd bu ñu indee xarma ba teg nu kawar a xarma toll baatinub liir bi ñuy waaj a tudd toll na noonu ci baatin du ñu moroom gëm wóolu yaakaar doyloo wakkilu bëgg surtout sëñ Touba bu mu góor ñee jigéen ñi soxna su daal moom maa ko laaj den faa ñëw toog mu ni sant leen ma sëñ Touba ñu wax jërëjëfe sëñ Touba jaraw la ko Cheikh Rafal mu ni déedéet Cheikh Rafal laalul sa wara ba nga ko naa jaraw la jërëjëf sëñ Touba jaaraama Cheikh Rafal ngeen di wax bi nu waxee loolu ne suuf sëñ Abdou Khadre ñëw dugg ci biir mu natt café jox ko mu naan mun ko sama kër gi de matt amu fi sëñ bi ni génn ni ko léegi mutul fanweeri minute ñetti 10 tonnes yi matt ñëw teew daal ni liggéeyal doomi sëñ Tuubaa ñëpp la war te noo ci raw dafa naay du ma dund ba àdduna sëñ Tuubaa ni ma demal liggéeyal ma nangam soxna ay surtout bintu Seexul Xadiim moo tax bu leen ko réyaale bu leen ko jàggaale bu leen ko naagawaale bu leen ko nayee ku wàcc sa soxla faj soxlaa sutub sëñ Tuubaa soxla soo sémbu mu faju waaye ku sëñ bi laaj junni nga joxe ñaar téeméer ne li may laxas daal làqat ci ku du làqat ci ku mukk ba gaañ ne ni tekk muy dox jeex na may tey la gën a bari ñi fi amoon ngërëmal sëñ Tuubaa doomi sëñ Tuubaa sëti sëñ Tuubaa ñi leen amoon ngërëm toggu tey togg loolu la ñuy def ni tekk muy dox bu ne këtt mu ni jëmeel waaw ngërëmu sëñ bi rekk fi am ne tey nag kenn alxuraan ak addis ak yonent bi xare la ba xare jee xare bu benn xare boo xëy di caa digg ni ku julli naa nga mi ràkka dem àjjana waxul loolu Ousmane ci xitma ci la ma ramoo juróom-ñaar fukki junni kuréel yu sawar yey mu yóbbu leen àjjana te kenn du ko nii déet yonent bi toog timis ba gee ba fajar di ko ñaanal bi Cheikh Rafal jàpp ñi bi gi ñëwee dane man tipp naa lool tuuma ju ma dul def ak togg aw ñam joxe ku mu raw rek ci la la rawee ak teg sëñ Tuubaa fu ko kenn tegut ndax buñ ne sëñ Tuubaa nga ne mën na naa nga ne waane bokkutoo yow sëñ Tuubaa kenn du wàndal Cheikh Rafal ne bu la digalee mel ni ku dëgmal ab teen te mënatul dëpp tàbbi ci biir rek déedéet jaa koy wax nit ñi nan déglu doomi sëñ Tuubaa yii fi ne sëti sëñ Tuubaa yii fi ne nan leen déglu bu ñu santaaneenu def bu ñu laajee ñu jox leen te góorgóorlu ba mu fekk ci lu ñuy tere am murid day jàng alxuraan jàng xasida joxe addi sukkuraam sujjóot bañ a laaj sëñ bi dara te lu ko sëñ bi laaj mu jox ko waaye gis sëñ bi sol mu rafet nga ni mii bu naa ko barkeeloo sëñ bi kañ nga may jox ak barkeelu sëñ bi sama nangam la boo ci waxut du sotti sëñ bi boolaatee la say moroom jox la nga ngéntee wala nga xuttee mbubb wala nga tegg sa ceebu ganaar dangaa fóot ba noppi di ko naan sëñ bi des koy jox waaye dis ko laaj sëñ bi des di déglu ndigalam waaye kenn du ko digal sëñ Rijaal Sekk bi sëñ Cheikh Mbàkke wàccee daa defaroo ba njëkk ñëw ci sëñ Mbàkke Soxna Lo
na fi ñëpp jël seen ndigal waaye bu fi kenn indi ndigal ku fi jël indi ndigal da lay boole sa bàyyi sa bokk yi moo tax kenn mësta doonub donga sukk fi kanamu sëñ Mbàkke Soxna Lo ni ko defal nangam wala mu def ba noppi nga ne waroo ko war a def wala sëñ bi wax ba noppi nga ne ma waane ma teg ci nangam ak ma jottali sëñ bi nangam farata jooju ak fulla jooju sëñ bi laat kenn ëppale wu ko waaw am na mag moo ko dikk ni ko nag dangaa war a seet li ngay lay jox ak li nga am nga fàggul ci sa doom yi sëñ bi laat ni ko mu ci dellu li nga ma wax daa mooy yaa gën a bon ci dëkk bi loolu nga ma wax mu tuub sëñ bi laat ni du ma fi baa dërëm bu ñuy doon naan teeg séddoo ndax lu kenn yor duyu ko lu mu ci dolli su ko fukk bokkee bu ñu goree dee yàqoonte te bëgguma samay doom yàqoonte waaye daa fi bàyyi loo xëy nii duñ ko mën a jël àddina ak alaaxira ba di ko séddoo muy sëñ Tuubaa ak ngërëmam benn bi sëñ Moussa xëy joteeg tubaab bi ñu koy wax tëllëri ci jumaa ji ñu ne ko jël avocat sëñ Fallu bul jël avocat kii ngay jël mun ko kii mooy kan mun ko borom baraag bi rek te nag yow bul xoolal ci suuf bay soor ab dërëm baa koy gis téenal moom njolam yi lët waaw nga xay nëng lay def ca kaw du xool ci suuf bay for dara du geesu suñ Cheikh Mbàkke doon na loolu du geesu du xef du wëcc ci loxo du toog te jubluwul xeb la du waxtaan fukki baat ci boroo naar bi ne ko lu tax boo nee Sénégal doo wax boo nee Europe di wax mu ni Sénégal dañ maa jàpp may yàlla mbaa dem yonent may xam si sikk maandu ci raw gaa yi taxaw ni nga daal waaw sëñ Cheikh Mbacke dana damaa raw gaa yi taxaw ni nga ëpp doole du ma noggatoo xam sikki nit ñi maandu ci bari njariñ di leen jariñ du ma ko tiituroo ci mbedd ku yàlla bi li ma yéene la jàmm ku ma topp ma yóbbu la faa jëm ngay defaat moo tax référence la ci yoon wi ku ko roy dem kenn du lu sikk te doo sikkee ngóor daa ñëw jébbalu ci sëñ bi ànd ak jigaan mu ne jigaan nan nawetaan yi nan dem tàggu sëñ bi sëñ bi ne ko maa ngi seen kanam maa ngi seen ginnaaw ñu dem ba ñuy bay ba xaw ngóor faatu ñu bay jaay jigaan ñi bis nuyu sëñ bi jaamante gi yàgg sëñ bi ni ko ana ngóor nu ngóor mooy laaj mu nga fi ànd leen tàggoo fi mu ni sëñ bi jaaxal dama maa ngi sa ginnaaw maa ngi sa kanam ngóor dee ci baaxu bayam baxaw nga toog ba tey nga di ko door di laaj te ngóor a bon lay nag ngóor mi moo bon lay daal di course gi mu yoroon mun ko tis dagg ni ko téeméeri per la woon maa ngi koy for bu ci manqué ma yëg ko seeg maa yëg course gu dagg bu manqué est-ce que yow mi nu yaakaar nag alaxira maa ngi seeti koo xaye bala maa dee mu yëg ko am déet waaw Sërif Asan benn taalibe faatu ñu indi ko Baye Cheikh Ndiaye yenn ñaa Mor Ndiaye yenn naa nag Mamour Xuleeg Baye Mor Diop Tabbeek Baye Adama Diop Baye Moudou Fall Daya ñu ni ko diw de faatu ne yaay sëriñam sëñ sa ne yëguma fu mu jébbaloo ci man de yëguma it fu ma joxe addi ñu ni ko nee na yow la yaakaar oto baa ngi ci buntu kër gi ñu toog ba ak sëñ Asan ni tëll gi nag melokaan woowu nga xam li muy tegale ci mbubb mat na walis bi mu dingaasee ñaari jéego ñëw ci oto bi ni kangaree ne wax na dëgg kët kere ba mu jébbuloo ak tey jii ñaar fukkat la ak juróom kere laa ko mujj gis genn séq la ma joxoon ko xong mi nga daw ci oto bi naa moo ma joxe woon addi
ñu fab suul yi waaw sëñ Moussa Fall bi mu ne lewee sëñ Fall du ko tiim ba mu yàgg mu ni su ma bañoon àddina jeew ma dama ko naa pëkk mu jóg mu delluwaat saam liggéey maag su moom sëñ Tuubaa ak jumaa ji bàyyi mbay ndaw ne ko yàgg nañ laa jeew taalibe bu matub taalibe noonu lay def ak sëriñ bu matub sëriñ bu la diggalee nga def du la gis ci lu ñu tere te jaamu yàlla kenn du la ko dàq kenn du la gën a maandu muurum sëriñ nag mooy taalibe boo xam ne day yendoo liggéey joxe addiya di bëgg a dee ngoon jot muy doxaanee ka naan waaw taalibe boo xam ne yaa ngi naan ak a tox ak a doxaanee ak a gonali kër cagaa di yaa ngi sa muurum sëriñ nga da ngay liggéey ba dee doomam yoon doom gërëmul yàlla te boo faatoo bu la jëkkee faatu nga dem sawara waaw murit gi moom mooy yàlla bokku ci waaw nga dégg ponkal mu waa ko ci mbedd na Bàmba ji lépp ci la déedéet lu baax ci bokk lu bon génn nga ci moo tax suñu taali bokkuma kenn dara bàyyi mu jopp xam ne ko koo bokkal mu ne ku ne la nga baax la ci yàlla loolu laa bokk ak yow ku la foyal ku la woyof loo ak jaamu yàlla alag na la ku la woyofuloo ak liggéey toroxloo na la ku fokkut bokki taalibe yi musiba dal la ndax sëñ bi sëñ naa sëf waaye dongo yi dañuy sippi gis naa ci koo xam ni dañuy moroom mi doo samp kër doo ngeen di kenn ki di nga faatu ba fukkat ak juróom maa lay yee say bokk doon laa gis kooku mos ta ngénte amul kër ba juróom-ñeent fukki at kii dee ba am fukki at ak juróom kenn xamul fu mu ne ñu ñëw ne Baye Mor Ndiaye tomb del kaay dem nga wan na sunu bàyyi balaa sunu maam bi ñu rombee suñ Amadou Seck égalon mi suñ toit laajte ak juddoom ñetti at mu ni diw kenn wuyuwut Baye Thierno Sall ne ko daa tàngam lu waaye dégg na la yol mi bàyyi ko àjjana di fréquente armeel yi tuwaay armeel bu ne tiwa ne fa ngay nàmp te doo màndi loolu la defee bu la wuyoo dootu ñëw te moo pël ba ca Jolof dee ñu indi ko yem ak baari ji ne ba ca marché ñu weesu Cheikh Fall mu ni diw kooku ni faal ci pax mi xotti ko perkaal bi wax tàll gàggu waaw moo tax mi ñu defar barabu Cheikh Fall bi mag ñi fi neen te am ngërëm dañ leen di suli faas sulaat feneen comme mool kër diw mu ne faal mu ne tey bokk lay wër la nga ma waxaat nag am na ngénte wu ma uma kër waaye maa la feeñal boo la feeñal woon kenn du la tabax àdduna la bi nu génnee ma ne ko fu ñu lay suul boo dee mu ne ma jibooy Cheikh Rafal ma ko saam xel ma ne jibo mu ne bu ma taxawar de Cheikh Rafal moo Sëñ Tuubaa moo ne addu xultu na fii bi jëy bi af laa li war a silfali man Mor Ndiaye addu xultu na si bi jëy bi jiwooy Cheikh Rafal silfali bi sëñ mu doon te xuttee barab boobu ñu di ko defar bi ñu gasee pax mi fekkuñu fa dara te mag ñi fi ne lépp dañu leen a suli faxasaal leen sang leen dem sulaat leen ngërëmul yàllaa ngoog fi may daane sëñ mu Lamin Jenn moom Cheikh Sa Jenn Cheikh Sa daa ñëw ci sëñ Tuwaane ko mu Lamin wi daa nangu te jàng mu sëñ Tuwaane mu Lamin sa waajur wi nee nanguwoo jàng te isa waliyu la kaamil kaang la aalim la fóore la borom wilaaya la am na sama ngërëm te nee nangu woo jàng mu Lamin sëñ Baara Jenn ko nangu damaa jàng damaa gis lu gënu jàng ci sa kër gi mu ne ko lan la mu ne ko làq sa ngërëm sëñ Tuwaan dikk ci loxo ne ko du ko waxee ci kër nan dem ca pénc ma ñu ñëw ci pénc mi Baye Malick Ndiaye yéene mbooloo mépp yem sëñ Tuwaan Malick ndax mbooloo mi yem nañ mu saay bët fu ñu yem ci gis ak samay nopp fu ñu yem ci dégg ñoom ñëw nañu mu ne Modou Lamine sa waajur wi nee nu ngoo jàng mu ne nangu damaa jàng damaa gis gën aw jàng ci sa kër mu ne ko looy lay lan mu ne ko liggéeyal la ba làq sa ngërëm mu ne ko Modou Lamine liggéeyal ma ba làq sama ngërëm ni mu ëpp doole kaan fóoree
juddu di juróom-ñaar fukki at astafurlaa mosu ko fekk ci benn wax mbaa benn aaya mi ngi mel yow mu dem sañ a xóor but foog ron fab am nen teg ca taat wa di tëkkale ron gi ak nen bi nin leen ren bi sute nen bi sama ngërëmul yàlla noonu sute kànfur yi ci gaaw a tekki gi mooy boo demee poor rek gis fa ko bukki alxuraan mbaa muy tari waaye doo fekk bàyyi mu am ngërëmul Sëñ Tuubaa muy yenub saako waaw Sëñ Tuubaa nee na sama borom ngërëmul yàlla du yenub saako te ñaa ngi naan borom ngërëmul yàlla bàyyi borom ngërëmul yàlla doomam du ko yor ndax du ko pour sa nan fexe ba am ngërëmal suñu sëriñ si nu topp jigéen ñi nan fexe ba am ngërëmal seen sëriñ si soxna Fat Diop ma sayer mbanaak Seex Rafaa gi daa togg bërigo ak nag daa xet ba bokki kenn mënu koo jigee ñu ni Seex Rafaa mënu su koo yàq ndax daa yàññ mu ne woo leen Fat Diop aliyaana mooy soxna Fat Diop ma sayer mu jur Sëñ Ali Fall Sëñ Mortana rakk jaa jur Sëñ Baara Jaay Fat Diop mu ne Fall mu ne dañoo bëgg yàq mbanag gi waaye amuñ fu ñu jaar muy nañu indi bagaan yi ñu indi bagaan yi werale soxna si yëkkati ak musóor gi mu tañ laa woon takk ci ndigg li di fàkk ci loxo yi xali bay si ci mbana gi di tàng bàtt yi teg di tàng bàtt yi di teg ba mbana gi jeex mu des mu ne toqet musumus gi roof ko ci jàppukaay bi ni ko bépp mu ne wëngëñ te mbana yi tànk bi toll leen loxo mu ñiit kook loxole ba mu set mu yàq ko ci beneen kël ñaar ngeen ñiitaat ko mu xaw a takk mu sotti ci potu bi leen di baas raxas ko ne fepp genn wàll gi gis mu sotti ko ci kaw bopp bi musóoru teg ci dëgmal Seex Faal ni ko jàllal waaw jigéen bu demee ba romb góor ñi muy dugg te mënuñu koo jot daa war a dem seeti neen noo def am déet soxna su gaan dama ko ne ndax doomi Sëñ Tuubaa yu góor yi ak yu jigéen yi ni ñu ëppante doole mu ne waay ndaw dag di jiiti jumaa ji jébbulu moom dëkk bi xalifa général noonu dara ñëpp na doole boole ci sang musuur gii bu ma ko tegee ci balaas teg doomi Sëñ Tuubaa ju góor ci balaas dañuy balaase foofu dañu lay wax ne doomi Sëñ Tuubaa du moroom loolu laa ci jublu maa ngi leen di jéggul te di leen bala àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu lu ci jub moom rek lañ ci jublu ak lu leen bëggal ak lu nu xamal yoon wi lu ci dëngit sunu xama ci yëgut waaye nag la sëñ Abdou Khoudoss waxan da cee ñëw sëñ Abdou Khoudoss daan ko wax juróom-ñaar fukki at war a noppi sëñ Fallou sëñ Saliou ci laa jëkkee sëñ Fallou ci laa jëkkee ak sëñ Saliou waaw sëñ Saliou moom daa ub làmb ji ndax sëñ Fallou ko tuddoon kublaan bu ma saa nuyu ba dem naa kublaan mi te sëñ Tuubaa da ko noonu li ma yaakaar ci yar ak defar ay gune taxaw leen yow laa ci yaakaar yaa koy mottali sëñ Fallou tuddi ko kublaan mi juróom-benni junni gune ak juróom-benni téeméer ak juróom-benn gune bind kaamil sëñ Saliou rekk ko am xotti xel koom boo ñëwee di ko wax mu ne xaw ma ku toog ku dem xel koom laa xam li mu yar fii ci ay gune defar ko aw nit ndax wax na ma ni ma ku nangoo jàng defaru ku fi yàgg defaru ku lekk ci ñam yi defaru ku naan ci ndox mi ak a jaxasoo ko ñëw di ma nuyu di nga defaru boobu la ma sampal daara jox ma ñaar fukki donga ak benn ne ma noo leen di jàngale may noo ma jàngaloo mu ne ma li nga xam xamal leen ko waaye donga nag bu la ragalee doo ko jàngal lu mu mokkal ndax bu toogee fi yow fit bi du fi ne te bu fit fi newee xel mi da jiyaan sëñ Saliou moom amul morom waaw te moo ub làmb ji nag moo fi mujj doomi Sëñ Tuubaa yi mujj na ñëpp ci moom lañ yaakaar ginnaaw bi sax maanaam moom la jébbalu ci sëñ Muntaxa Mbàkke am déggu leen waaw bi sëñ Muntaxa taxawoo sëñ Murtala ba noppi ba mu ko woo ba mu ñëw maa ngi sukk mu ne ko nii nga def Murtala sëñ Murtala su ma fi bàyyi ko na nga mën a def
yoon wi mënta ñàkk borom bis ni tey yaay saab sëriñ aslamtu nafsi sëñ Muntaxa dañ koo yenu keroog mënta dox waaw doomi sëñ Tuubaa moom ku mu ne yow laa yaakaar doo dox doo ko àttan te Bàmba ji nu nekk moom sëñ Muntaxa ku ko ëpp taalibe amut ku fi nekk topp na la ba làq su ngërëm lenn rek la wax sëñ Moussa Bassirou baal ma faatu nga toog sëñ Moussa Bassirou ko du ci dal maag sëñ Blaat noo bokk xilaafaam du ma bokk sëñ Blaat xilaafa di mu bàyyi ma fi may góoree di la jiital di toog nga mu bëgg mbooloo at moom ma la wax ni ku yaakaar bu sëñ Bassirou te yaakaar ma boo ñëwee ci kër ga di ma siyaar samay doom ak faak saay rakk bu ma kenn seet du ma boole soxlaa doomi sëñ Tuubaa ak saa soxla gënu at moom sëñ Muntaxa topp mag ñi te ku ko rawit ni wu fi mas naa ci xuloog jenn waay ndax dama woo mu ñëw mu ne ma ndax sa waa ji jàng na moo defa noonu sa waaju sant caam lay wax mu ne ma sëñ Muntaxa ma ne ko moo ci wax Muntaxa yi daa bari waaw bi mu ne sëñ Muntaxaam sëñ Bassirou damaa defee ni alluwaam ba nut jàngut lu bari waaye gémmiñ gi mu ko waxee bi mu noppee moom yëf naa yóbbu nañ ko hôpital wekk ci ñaari bëñ waaw ndax dama ko dóor sukki mu raam mu jóg di bëri ma dóor ko maa jéeri te jàgg naa ci loolu waaw dama ko inquiète dof la bu fekkee ni nit la bu ma ko nee ban ci Muntaxa yi damay bu fa beneen Muntaxa mun ma Muntaxaam sëñ Bassirou laa wax ndax damay xalaat ba xam jàng mi wér na wala wéru mu ne ma ne ko ni nga ma war la li gën a wér yow waaw jaajëf waaw ma dóor ko korosé mu sukk di bëri ma romb koog maa jéeri waaw ngaam it bii ngaam fekki wee waaw te dama na kay waaw ndax sëñ man bu du woon sëñ bi dara du ma jar naa waxaale maa ngi yéen bu du woon sëñ bi dara du nu jar waaw ndax Lamine Koura ak Senghor man ci la am 4e dal te boobu maa ngi peese bëri goog ñaar fukki kilo dara waaw kon salaamaaleykum waaw Fallou si la ma la wax loolu sëñ Fallou lii waaye si la ngaari su ma xamal ni yaa ngi fi ma tonni ko nag ci kaw ma teggi damaa dem kër ma faal Louga la dëkk dugg xalwatu ba génn fukki fan ak benn yem ci waa ji mu tudde baar bi sëñ Tuubaa kii joxe ci Rafal beneen baar bi moom defe naa ne suñ benn tëlle woon taalibe sëñ Cheikh Dia meewaan moom sëñ mu janjar moo ko dóor ay yëf beneen bi ku ñox mot laa jeng bii nag damaa génn Kolobaan yem ci moom ma ne ku def lii mu ne dangay dugg naan mënoo ko nga bàyyi laa làkk seen làkk yooyu waaw nebe mayin ma ne ko waaw nebe mayin waaw ma ne ko da ngay dugg naan mënoo ko ñu coob sa maana ma ne sa maama ba mu faatoog léegi yàgg na kooku moom boppam moom mënees koo maana coob ma dugg ci biir xaan-xaan yi mu defee dama fee ragal mu daw aj loxo yi di aj rido bi ma cëppeelu ci diggante bi samp ko saa ñaari yi mu daanu ñetti jóg ma damm ñaar seen ndaw rek a ma xamal na jàq te daal yor ay daan la yor bi ma nee xaas mu wëndeel tànk yi ma sëgg mu ne ko taf ci miir bi ni xoleet ma xam ni kii moom pexee koy jëpp mu ne xaas ma ne dégg mu dóor tànk bi fii dënn bi ma concentré mu ni bip ba mu doy ma xool bët bi dem càmmoñ rek ma dóor góos paf mu daanoo jaaxanaay mu sëq ween yi ba taxaw ak moom jooy ko ci miir bi taaf
daal di xangaw ni bukki nag te booba maa ngi caay-caay goo xëy bu ma yuuxoo mu tàkk poubelle bi fi neen ci buntu bi xëet ya xol-xolaat yi bi ma ne lépp daa jàpp ñu ne nag jinnee ñëw ci baar bi jinnee fi ñëw lii du nit ñii ngi naan arrêté taxi ñii naa arrêté ñii arrêté mooy bëmb nag gars yi colonel bi naa Mbay Fall ak Mbay Géey dikk waaw yow kii waaye looy def nii man leen xool leen Mbay Géey nekkee taal bi suñu laata mu ne gàncax jaaxaan ñu fam ndox yi di xëpp ñu daal may sànni benn bitilu gasel bu mag au lieu ma sànni ko ma jaar ko ci taat bi rek mel ni yor permis yàlla naan ko mu jéem a teg di gër géex xulli say bët